باب فيما ياتي من جدود المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين على محمد الحمد لله الله. الحمد لله رب العالمين على محمد الحمد لله الله. mooy doomi Abdu Manaaf moo di doomi Xusay tagal ma nañ la kilaabin waaji yàlla. di doomi Murrata yow mi way wayal kaabun lu ay xaalibu fiirin am na yàlla. woyal ma waajure Maalik nadratun wa kinaa nada Xusay mata ñim waykat nga yàlla. woyal ma mujrikatan Ilyaasa ma mudarin nizaaru mahadi bani adnaana yàlla. adnaana jur yili maamam fi lelim bidiyam gi jalala jara way ngir yàlla yàlla. gi jalala jara rango perbile jara nas diggal balay way rasulullahi yàlla. moo sallali maama waajine manaam jaaruñ fi jëfluñ haramal faw yàlla. yey ahmadul mustafa yaa mat bi mooti matal kuy mat mati bi yan tatantil ko yàlla. samaam yu baax yi le yaa dib jant ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa Rasulullah yàlla. waatiral na dariixan Mustafa karaman daral bi anu feer shasiyin min ka yàlla. wasalliyan na bi taslimin alayhi bi warawihi roha bi rayhaan yàlla. wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi warawihi roha bi rayhaan yàlla. baabun fi ma yaati min mu'jizaati amli ummi aminatal ma'al anbiyaa'i wal mursaliin. déglu ma wax la keroog leer ak rasuulu toxoo li ummi min habil bar yàlla. bésub keroog lañu tëj baabul jahimi kaza tijéef na baabu nahimin booba yàlla. keroog la yàlla na Maalik bul werel te tëjal buntub jahannama ngir xeetam wi yàlla. rin waat ñu xëy naa ko gaawal bul werel te ubil janaati adnin dugal xeetam wi yàlla. muy benn pan bu ñu barkeeloon ci weeru rajam yowmal urubati sanga besi yàlla. ngir arjumaay sayyidul ayaami kullihim yoneen ba mooy xayrul xalqillaahi yàlla. bésub keroog lañu fa mbootam mbir ma soso te ndey ja tukkee ca Abdullahi yàlla. bésub keroog lañu fa mbootam mbir ma soso te ndey ja tukkee ca Abdullahi yàlla. ne leen suni noppali bardan jiyoo ko tëral ma wax ko ngir xamle sun yonen ba yàlla. guddi keroog li xeram ser jooy di yuuxituna yaa wayla ahla rajimin faw yàlla.
ambeem na xayral baraaya Mustafa ilefan mbindeem na Abdurahim tey fa yàllaaw daaneef na keefata lislaam jóg na tey ba taxaw Iblis a ngay jooy di far rongañ ya yàllaaw malaaka yépp di sabbal tuula laylati subhaana xaaliqi haazal xalqi yàllaaw subhaana xaaliqi nooril Mustafa zamanan min noorihi fawqa nooril kulli yàllaaw jigéenu hajja nuurul hiini ñépp di way na maraban saayibal janaati yàllaaw jigéenu hajja na waati seetu tey gën a xëy na maraban saayibal xusoori yàllaaw ñi war di sango kanaan min maay kawsarim na marhaban saayibal akwaabi yàllaaw waxtiran na darihal Mustafa karaman dahran bi arfin shasiyin minka yàllaaw wasalliyan bi taslimin alibi warawihi bi rayhan yàllaaw moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajam ziyaara bee murma ngir leeram ga yàllaaw hatta yubasharaha bi annaha hamalat shafiha ummati fil yawmi yàllaaw di wax ndeyam yëngel yow ndamul te sant bu wér yaa mbo xayral baraaya anti yàllaaw rahat bi amli rasulil Mustafa ajaban min rabbiha ma rahadul xablu yàllaaw yazuru al jinnu wal amlaak muhamalan ilal wilaadati xayral xalqi yàllaaw Shaban mooy yaari weeram siita daldi taxaw ziyaare bee murmana labbayka yàllaaw tanaa ko Aminatul del nëbb labbey ngir amal di sirra xuloo milaahi yàllaaw wa inda axwaalihi xad maata waaliduhu fi shahri Shaban bil marwi yàllaaw ci weeru koor la fa noon ñëw siyaare ndeyam bégal ko naa ko kilay muxtaaru yàllaaw danaa ko yaambu xayral aalamiina maan safinatal ilmi wal ahmaali yàllaaw ci weeru Shawaal leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ci biiram booba yàllaaw leeram ga faw xana leer ak jant moo rëy mbir ñegam ka moo li nga yar mawlid ba yàllaaw kero la silwaa xalilullahi ibra taxaw te moo di mansun Ibrahima yàllaaw bésub kero la ko naasu naaki Aminatun yaambu shamsal wara billahi yàllaaw zu xiidatin calaam nuurul jalaali baam nuura jamaali ne weer wuy feq yàllaaw keroog la maam sun Ismaayila daldi taxaw ziyaara leer ga tana nan sant yàllaaw mag naa ndeyam bala maa dem tey ma wax la lu rëy yaa mbo xayra Qurayshin nixma yàllaaw moo tax ñu bind Safa wal Marwa tey ni maan wa zamzamin haatinin wóor na yàllaaw yow tabaski la leer ak Mustafa di melax kamal ba jolli bi wër waa Makka yàllaaw weer la Daawuda dañoo armal siyaare ndeyam yawman wa bashara bil wadhi yàllaaw yaa mbu xaadi awtaarin wa xaali as naamin wa maahiya zaarin yàllaaw
ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yu bashiraat ma ziyaarati bil muxtaar yàllaw yaa mbooy na xuyoonin kelamul li nga am mooy sayyidal jinni wal amlaak yàllaw mag na billaahi sangum sang yaa ngi nga yor nuru samaawaati wal ardiina yàllaw safar la Seydina Musaa siyaare ndeyam bégal ko saabal ko mbootam doom ja yàlla yaa mbumbar may rañaan fawqal buraaxi sabi samaawaati mal jibriilu yàlla yaa mbumbar may rañaan fawqal buraaxi sabi samaawaati mal jibriilu yàlla mooy saahibul waay bil quraani min suwarin mooy saahiba salawaatin xamsa yàlla Iisa ibnu Maryama ruuhu Laahi moomu jañëw ci weeru Gàmmu la ñëw lil bishri yàlla yaa mbo saahiba ayaatin ku gis ne wedam wal hajji moo sawmi wa zakaati yàlla mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo tuuba fa tuuba liman xaraba yàllaw billaahi maamala usnan wala wadawan bi min ahmada fil awaani yàllaw otirana dari al mustafa karaman dëhran bi xarfin shasin minka yàllaw wasalli yàlla bi taslimi alayhi warawi roxa bi rayhaan yàllaw leylatu mawlidi xayril xalqi addu yabin awat xawaari xawal ayaati yàllaw guddi fukk ak ñaar la yoneen ñoo ci àdduna ji ci weeru Gàmmu bisul isnayni yàllaw keroog ba soxna sa tooge bés ba tollu barab te noppee nga def mawlid ba yàllaw buur yàlla daldi yebal Maryaama haasiyatan wa Saarata ñuy ndokkel si yàllaw kazaalika luuru wal wildaanu ñépp di way jigéenu xajjana ñuy ndokkel si yàllaw buur yàlla daldi yebal Jibriilu ak ña ko dar minal malaa'ikati bil a'laami yàllaw ñu daldi jiin tabalay baatin ci peyi aras bil hamdi wal farhi ta'ziimi yàllaw mualliman ana Ibrahima ibni Aaminatin bushraa li ahli samaa wal ardi yàllaw ñu roose dindi bi mboolem laj koloñ ba mu saf baynal hawaalimi wal axtaar yàllaw buur yàlla jillu ne Jibril kul malaaka na dem ñele siyaare ñele ndokkel si yàllaw wa yabtahun laahu abwaaba samaa'i mahan ne ñépp dem leen li waxtil fajri yàllaw misik ya ak xiin ya ak tambuur ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardiina yàllaw buur yàlla daldi wasal ñanaaw yu mel ni wurus biddiw ñëw weeri ñëw ak niir ya yàllaw njaal yépp ak ñanaaw yépp lu nekk di way fil barri wal bahri wal afaax yàllaw lama badal Mustafa min badni Aminatin ala yudayyati umil habdi yàllaw takalamal Mustafa yonen ba wax na ca kaw bés bam juddu laaj ko waa ndokkeel ya yàllaw tabaana lay na sabbal sant yàlla bu wér Jibrilu sant ko moog mbooloo ma yàllaw wa yarfa'u ra'sahu lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yaxtisu za bil hamdi yàllaw
alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatan bi ulumil xadri yàllaaw yoneen ba feeñ na sujjóot jóg tis li sant borom aras fay ka ma mbooloo ma yàllaaw mboolem malaaka ya na yarhamukallahu ya xayral anaami wa ya muxtaaru yàllaaw malaaka yaa ko ne cas foofee ne meng ne mes wër suuf si wër asamaaw ngir xamle yàllaaw ñu daldi dellu si ne mes fàddoo te weesu ndeyam dem tàbbi aljana wër ñendem ya yàllaaw kem tarfatal ayni wër nañ fépp fu ne malaani àjjana lañu delloo si yàllaaw magul ayni nasifan tayyiban atiran maxtuha surratil maxtuuna yàllaaw bur yàlla tusngal ko doglu tam ba dew ko mu wer lakkal ko waajal ko fil janaati yàllaaw atiran na darian mustafa karaman daran bi arfin shasiyin min ka yàllaaw wasalliyana bi taslimi alayhi bi warawihi bi rayhaan yàllaaw déglul ma wax la fi xarbaax yooyu lana saaran guddig juddoom Mustafa njol Makka yàllaaw déglul ma wax la fi xarbaax yooyu lana saaran guddig juddoom Mustafa njol Makka yàllaaw awat xawaariqa daadir jalal sanaman leylatu mawlidi lil kufri yàllaaw keroog ba ñol Makka feeñe Makka bi bësërëy yawmal wilaadati lil muxtaari yàllaaw lama badal Mustafa niiraanoom xamudat xaarat buhayratuhum lil hawli yàllaaw ten dex ya fer na keroog seen taal ya fay na gamaj te mas la fay xalfa xaami booba yàllaaw way nu saawati réewam forse jël na mu fer te mel la fer alfa xaamin sama yàllaaw diggante am daan ak ñoom xuma ñëpp gëlëm réewam ajam ñëpp waaru yàllaaw buur yàlla dëkku na seytaane kuréel ya mu xam tal jum ya sànni ko moog mbooloo ma yàllaaw iwaanu kisraabu la naami mun sadiyoon fasam kël yanu sharwaana yàllaaw péem ya toj na rajax ne gam ya xëy na ma bax mais bal ya xëy na tasar ak weer ya yàllaaw leera rasuulu ga salalaaw moo fa melax nig dënnu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaaw seen buur bu mag ba anu sharwaana moo ko tabax ngir fonk ko jaamuy xeram waay rus na yàllaaw waa di sama wata ndox yay walwali safi dex te met la am ndox nde àllab tug la yàllaaw laajal borom burdu li barzan je wax mu dëggal saate bi wolofal ngir xam ko yàllaaw kaana binaari ma bil maahi min baladin husnan wa bil maahi ma bil naari yàllaaw hadida naaran bi nuuril Mustafa baaran xusaara xaysara njëndey saam ya yàllaaw diggante Umul Xuraa ak Qaysara di melax waa Shaam di seenente ak waa Makka yàllaaw wadaada di shams nuurat xalxala xamaran li mawlidil Mustafaa al Muxtaar yàllaaw waxdaratil ardu bil milaadi yawma badaa waxtalaatamatil amwaaju yàllaaw wasmarat kullu ahjaarin li baldatihim waxad namal barakaatul aami yàllaaw waxtalafa naasu fi aamil wilaadati ma
شهر ويوم مع ساعات يلا مكان مولدي قد خيل يعرف بسوق ليل على المروي يلا bur yàlla fam na keroog ak leer gu masta melax dollil ko jant bi njambaas weer wi yàlla yanjal bidiw yi ci biir ak biti bam ne fa yax fil mulki wal malakuti dahra yàlla weer wi sikara jant bi sabal bidiw yi di way garam yi meññet mi neex saf sapp yàlla ba Mustafa tiimaloon boppam ba booba ba tey gëtëg miski gaa nga fay xeeñ baata yàlla atam juddum balu juddi góor jigéen juddul ca moomaat ngir nga màggal nguur ga yàlla way wuute yaa gana sooma mawlidi taarix ba nag moo di xamal fiili yàlla mooyaat ma abra atay tàggat ñayam ya di wër ngir mabbi kaabata rabbil arshi yàlla alal malaahikatu rahmaan yawma bada murna bi tarbiyatil muxtaar yàlla malaaka yaa ngay dagaan bur yàlla ngir bëgga yor muhammadan fi sama wal ardi yàlla nir yaa nga naa rabbana murna li naxmiloo ilal jawaanibi wal afaax yàlla njaal naa yàlla noo lay ñaan nga may nu ndigal ilal xabaati wal awkaar yàlla janaaw ya naa yàlla noo yor Mustafa di ko xol fil wakanaati luxloo min kulli yàlla bu wax na leen bi lisaani li ñépp wedem alimatu sahdi mooy yor Mustafa law wa dara bi duri sari ay xaawal banoon yonel ba sax weenu ndey jooram wa yàllaw alimatu yor rasulullahi yor bu rafet kam yaari at la ko nampal fer na yàllaw so way batun mas na ko nampal Abu Lahabin goral ko ngir lam ko nampal wóor na yàlla bur yàlla fay na ko taxfiisal xasaabi xadan ci jépp altine ngir njol Makka yàlla ci ñetti weer la taxaw ànd xalel yi di dox juróomi weer la dëhër mat sëkk yàlla màggak bésam moo di màggak weer ci doomi arab weeram di am xat at ma dib lim fa yàlla wa kalama naasa takliman bi taasi mina shori fasixa nutxi yàlla ci fukki weer la ni ñandang lompañul la fañul di belbeli wax di waaxoy way fa yàlla malaaka ñëw xardanam tabbal ca yaari yoxoom raxas ko duy koy xikam muy waare yàlla xaadim ko tambe ko fa baatil ba beese mu wat junni malaayika fi diwaani yàlla alimatoo ko feral bi isni xaalixina ñu fob ko delloo keroog waa Makka yàlla keroog ndeyam mbég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba fob ko foon tapp tappal xol ba yàlla yeneen yàlla fa am ànd ak ndeyam ne meles ilal madinati xawfal makri yàlla ban dellu see la ko jox maamam mu yor ko bu wer Abdul Mutalib ba màggal yor ba yàlla baxin baxin la ko wax màggal ka bam ko gisee te moo di ëskay te ëskay war na yàlla waatiran na dari al Mustafa karaman dëran bi arfin shasiyin min ka yàlla wasalliyana bi taslimin alayhi bi warawihi rooxa bi rayhaan yàlla déglul ma wax la ba Abdoulaye baay ba demee di tukki Yasrib ba fal dem faatu yàlla
déglu ma wax la ba Abdoulaye bàyyi ba demee di tukkër Yasraba far dem faatu yàlla Abdul Mutalib maamam faatu yooyale fan la def jirim buñu yërëm ngir ndaw ga yàlla te mooman mooy juróom yetteeli at yamu am Abdul Mutalib maamam faatu yàlla juróomi at mbaa juróom benn la ndey jana mes mu def jirim amatul waajur fa yàlla baat ma jeexee la wanen gët ya muuru ba daj Abdul Mutalib faji wanen wa yàlla nonom yana waay jirim bi xiifa koy xala rey mbaa maru rey Mustafa na hasbi yàlla ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wer fëkkaat ko fonkaat ko rey noonam ya yàlla jiital ko xejjal ko fa Ali jox ko mu yor baam fukk ak ñaar ci ayat wóor na yàlla ca mooma hat la la xas jog Makka muru Taylan dem réewi Saam ngir pexem yëfeer ya yàlla Xadijatu boole ko ak santan ba may saratan li xidmatil Mustafa al Muxtaar yàlla bés bam demee Saam la labbeb Saam ba daldi taxaw naa réew ma kii mooy rasulullahi yàlla aza rasulu nabiyun sibtu murikatin muhammadun najlu abdillahi yàlla keroog la labbe bana gis naa melam yi ci sun téere yi cosaan moo di xayrul xalq yàlla gis naa garab yi sujjoot ak doj yi weñ du ko dal tànkam du feeñ lu caaw doj bir na yàlla gis naa ci moom xaatim yonent kenn du ko am kudul muhammadu abdullahi yàlla gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam kudul muhammadu abdullahi yàlla gis naa ci biir gër yi xun goo xam ne kenn du ko xam kudul muhammadu abdullahi yàlla gis naa ci màndarga yoo tawreetu wax na ko ak zabuura furxaan wal injiilu yàlla leeram nga sar na ci suuf dem sar ca kaw bu joga malaaka yak niir ya ànd ak moom fa yàlla keroo la lebbe ba yendoo denk may saratan bi siddiqi wal azmi wal ixlaasi yàlla keroo la njol Makka xëy dem ñibbi Makka bu wer ngir werandem wacca labbeb Saam ba yàlla Xadijatu jëkk sargal Mustafa ca marax laaj koy xibaar li ahli Saam yàlla mu naa ko baraka rabbul arshi fi safari tijaarati rabbihal fil haami yàlla ca moomaan la rasulullahi tukki Yaman ànd ak Zubayru Abbas baaye yàlla Xadijatun dellu laajat foofa may saratan lum dégg labbe ba wax njool Makka yàlla mu wax ko lam dégg ak lam gis te deefu ko wax ci mujizaati xar baax foofa yàlla Xadijatu dal di gëm njool Makka dal di ko jox boppam ne jébbalu na lillahi yàlla njool Makka nangul ko ak njébbal te xam la mu fas moo tax mu yor ko bismillahi yàlla keroog la baayam Abu Taalib dagaan ni ko far ñu may ko njool Makka mooy xawam ba yàlla Xadijatu booba tolloog na ñeneen fukki at njool Makka nit ak juróom mooy hadiya yàlla teewul Xadijatu tawlo foofa Faatimatun ñu jox ko ay dara gaynde góor ña yàlla mu dellu jur Kulsum wa Zaynaba Roqiyatan ñi la am xaysaatlu yàlla Roqiyata Kulsum la boole joxoon
Usmaanu bañ naa ko Zunnurayni yàlla doomam yu góor yaa di Xaasim Tayyibun la ca teg Taayirun ñeelam xëy saatlu yàlla yónneen ba teg na ca Ibrahima Maariyatun mooy ndey ja Xibti mooy xeetam wa yàlla yal na nu buur yàlla may ay doom yu ànd ak izan bi jaahihim wa bi jaahihi na yàlla atiran na darihan Mustafa karaman dëhran bi arfin shasiyin minka yàlla wasalli yàlla bi taslimi alayhi bihi warawira bi rayhaan yàlla déglul ma wax la ba dundak Mustafa ga mate fanweeri at ak juróom lam daj fa yàlla taarix ba nag moo di amasili boo ko xamul ndox maa waroon Makka rew taa xam ya yàlla taarix ba nag moo di amasili boo ko xamul ndox maa waroon Makka rew taa xam ya yàlla rew kam batallaahi ponkam yay gawe ku di toj ngir Xuraysin di ñaan ngir yol ma yàlla te moomaa la Xuraysin boole seen halal tabax ka far yee salaat ponkam ya yàlla keroog tabax ka bul dul kon Mustafa ñu mbejoog wil hajaril aswadil ma'rufi yàlla keroog tabax ka bu dul kon Mustafa ñu mbejoog wil hajaril aswadil ma'rufi yàlla ba xiili xaala ja jàppoo mag ña faw di xuloon ñu faf jël mbir ma lil Muxtaar yàlla dañ noon ko tabbi ci buntu baabu Shaybatu mooy yeyoo tëral doj wa indal rukni yàlla Muxtaaru tabbi ci buntu baabu Shaybatu far waa Makka jébbal ko doj wa ak mbir ma yàlla doj waay loxo yàlla fii duniya la tiire yi wax ku laal ba foon saafu anteeg yàlla yàlla waa Makka booloo ne kullu naas yaxbuluhu azal aminu beesal amri yàlla moom bu doj wa ne mbooloo mépp nañ ko ne cas tabarrukan Makka barkeeloo ko yàlla yónneen ba fab koog loxoom teg fee mu nekk ba tey li yabudu rabba haazal bayt yàlla